asalaamaaleykum mbokk yi nuyu nañ leen di leen ziare bu baax a baax si seen chaîne YouTube 11 TV officiel tey ñu ñëwoon ci village bu Bangadj seet fi suñu mbokk béykat yi nga xam ne ñoo fi féete woon ñu daje woon ci kenn si ñoom di Aliou Diagne di ko xam-xam màcc ci wàllu mbéyum légume ak lépp luy garab ñuy jox ko kàddu gi mu nuyoo Seydina Aliou ñu ngi lay nuyoo te di la ziar di la dalal ci suñu chaîne YouTube 11 TV officiel. waaleykum asalaam mbokk yi maa ngi leen di fay nuyoo bi fay bi gën a sell ci fay yi di leen wax ne dal leen ak jàmm fii ci Bangadj Bangadj di dëkk boo xam ne ak village la nekk ci commune bu Ndiop département bu Fatick mais région bu Fatick ñu gën a xam Bangadj ci mu ngi ci kaw vallée fossile bi maanaam fii ñu nekk nii ay xur la xur yu yaatu yoo xam ne dañ fiy béy maraîchage mooy li ëpp ci li nga xam ne moom la ñuy def ci activité ci dëkk bi mooy mbéyum noor lañ koy wax mooy mbéyum légume mbéyum dër mbéy moo xam ne lépp luy wàllu légume ak ay garab ak lépp dañ koy def ci biir dëkk bi loolu daal moo doon li nga xam ne moom la ñuy def fii ci Bangadj. jërëjëf Seydina Aliou am na solo mel ni boo waxee mbéyum dër mel ni boo waxee mbéyum légume ak yooyu xel day dem ci nooto xel day dem ci fu mel ni jog ak yooyu kon fu mel ni Bangadj jaadu na ñu feeñal ko ba xam li fi jàmbaar yi defit nag lan ngeen di def exactement ci village bu Bangadj. waaw village bu Bangadj liñ ciy def bëri na mais buñ ci jàppee ñun ñi nga xam ne ñun ci li ñuy gën a yëngatu mooy mbéyum noor lañ koy wax mooy mbéyum jardin ci niñ ko gën a xamee mbéyum jardin di mbéy moo xam ne lépp lu jëm ci xeetu légume ak légume bu mu mënti doon dañ koy béy fii ci Bangadj ci zone bi fii ci benn tool lañ nekk mais ay téeméeri tool moo ñu wër fi ñu toll nii saa ñu xëyee 5 heures du matin ba 22 heures 23 heures nit ñi ngi ci tool yi di béy lépp luy légume muy jaxatu muy batañse muy kànja muy nawe lépp loo xam ne légume la dañ koy béy fii ci biir àll bi naanaawoo soblewoo lépp xeetu garab boo bëgg itam li ci bëri mu ngi fii diggante limon mango mandarine orange pamplemousse corossol lépp luy xeetu garab ci darkaseek new ak lépp mu ngi ci biir dañ koy produire ci biir dëkk bii ñu nekk ci biir vallée bii ñu nekk ci ay tool la loo xam ne mbéy moo xam ne daal lépp loo xalaat dañ koy béy ñu ngi koy béy ci biir zone bii ñu nekk. am na solo jërëjëf loolu moom yaakaar naa ak nguur gu bees gii di soog a ñëw sax dana baax ñu seet si leen bu baax a baax gën koo yaatal parce que loolu lu am solo la waaye ku wax mbéy dana wax ay jafe-jafe xëy na ñàkkul jafe-jafe yoo xam ne yéen a ngi koy jànkuwanteel fii ci gox bi ndax mën nañoo xam jafe-jafe yooyu lan la. waaw mbéy moom dafa ànd ak jafe-jafe jafe-jafe yi lu naturel la parce que ñu ngi béy wax dëgg yàlla zone boo xam ne ndox mi soriwut la boo defee tuuti ay 10 mètres nga am ndox. moo xam ne mën naa tax nga liggéey ci wante xëy na nag dëkk boo xam ne comme niñ ko waxee boo nee village rek xel yi li ñuy njëkk a dem ci mooy doole ji xaw a tuuti ci wàllu koom-koom ak wàllu mën-mën boo xam ne dañ mën a exploiter suuf si ñu yor niñ ko war a mën a exploiter loolu day doon loo xam ne ci jafe-jafe yi gën a am doole ci la bokk ñaareel bi aussi moom mooy fexe ba suuf si comme léegi liggéey bi moom dafa tëralu ci diggante ab xaalis ci banques yi wala ci kees yi ñu àll xaalis nga liggéey te ñooñu itam boo leen ko bëggalee il faut nga am këyit goo xam ne dañ koy jox guy wane am nga délibération fi nga nekk pour mën a am ci ñoom xaalis boo xam ne di nga ci mën a liggéey fay leen mais gën a yaxanal say tool loolu ci ay jafe-jafe lay doon jafe-jafe yi aussi nekk na ci loo xam ne boo béyee ba pare xëy na fii li ci ëpp marché Ndiarème moo ñu gën a jege fa la ñuy écouler li ñuy béy lépp maintenant pour que mu mën a développer ba nga xam ne nañ mën a génn dem Touba am na ñu koy def mais bëreegul mën a dem Dakar mën a dem Fatick Kaolack et cetera des na ci loolu itam ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy xentante moom beneen bi mooy aussi am ay bitig yu rëy yoo xam ne li ngay soxla ci intrant di nga ko mën a am li ngay soxla ci produit yi ngay utiliser di nga ko mën a am yooyu itam ay xeetu jafe-jafe yoo xam ne la du jafe-jafe yu majeur nag mais dafay gàllankoor nit ñi seenub liggéey loolu daal doon na jafe-jafe yoo xam ne dañ koy gàllankoor. waaw am na solo mu mel ni fi nga déparé mooy wàllum këyit mi te ku ne xam na ne suuf fi mu ne boo ko yoree te amul këyit ak loo fa mën di def mën naa dem ba jural la ay jafe-jafe ndax yéen a ngi def ay démarches yéen a ngi jéem a déposer pour am ay këyit ak yooyu wala yan jafe-jafe daal moo am ci wàllum këyit mi. waaw ñu ngi nit ñi bu njëkk yeewuñ ci woon wante xam nga ak organisation administrative bi am léegi mairie beeg yooyu noonu wax dëgg yàlla nit ñi commencé bind di dem ci mairie bi di déposer pour ñu mën leen jox ay këyit yoo xam ne dañ ko mën a utiliser ñu ngi ciy dem ndànk-ndànk nag mais yombagul xëy na xaw na jafe lool nag fi mu toll ci nit ñi mais teewul ay benn ñaar ñu ngi koy am mais ñu ngi ci liggéey daal ku ci nekk yaa ngi jéem a mesurer sa tool def situation yi déposer ko yàlla baax na ay benn ñu commencé am jafe woon na trop nag mais léegi yaa ngi dégg kenn ku naan la am na ñaar ñu naan la am nañu
yal na yàlla xeeb doole daal mu continue. yal na yàlla xeeb doole ñu leen di fàttali ne yéen a ngi ci seen chaîne YouTube 11 TV officiel ñu jàkkaarloo woon tey ñu ñëwoon fii tey village bu Bangadj seet si woon fi béykat yi nga xam ne ñoo nekk ci vallée Ndomsuma comme ni mu ko waxee ci départ bi vallée fossile bi ñuy fàttali nag fii zone bu naat la woon waaye mel na ni jàmbaar yi fi nekk ñu ngi commencé ñëwaat ngir liñ ko naataliwaat parce que gis nañ fi garab yu rafet lool ak toolu soble gis nañ fi naana ak salade ak ay limon waaye ci wàllu mbéy moomu it li jëm ci ndox mi ndax amu leen ay jafe-jafe ci wàllu xorom bi wala fer ak yooyu. waaw wax dëgg yàlla fer bi moom commencé na fi di fi feeñ xëy na xorom si nag ñu ngi koy wax tuuti mais sentir guñ ko noonu mais fer bi moom am na fi wax dëgg yàlla ndox mi am na fer mais nag yàqagul dara ci liggéey bi aussi dëgg-dëgg ñu ngi ciy liggéey amagul benn problème mais xorom si daal am na ay benn yu koy sentir naan am na xorom mais demeegul noonu mais fer bi moom am na fi am na ci tool yi mais teewul ñu ngi liggéey ak moom wax dëgg yàlla li ñuy béy lépp wax dëgg yàlla mu ngi naat boo gisee soble moo nekk nii naanaa bi moo nekk nii persil moom moo ne nii gi nga garab yi xeetu garab boo wër corossol limon goyave lépp a ngi ci biir tool yi papayo bi lépp a ngi am boo gisee jaxatu batañse lépp luy fruit ñu ngi koy béy fii lépp luy légume ñu ngi koy béy fii wax dëgg yàlla ndox mi reflété wu ci lu tax ñu gis ci dara loo xam ne mu ngi koy gaañ daal. am na solo lool ñu bëggoon la laaj it ci wàllu écoulement produit bi donte wax nga ci sànq waaye day mel ni légumes yooyu yëpp koo fiy ñoralit danañ toll benn période boo xam ne parce que fii d'après information yi ma jot marché bu Njaareem moo fi gën a jege te pour ngeen écouler fa seen produit yëpp dana xaw a jafe est-ce que bu ngeen amoon ay lu mel ni ay chambre froide nga xam ne lu mel ni naweek yenn légumes yi bu fi ñoroon da ngeen ci mën a stocké est-ce que loolu waru leen ko mën a am fi mu ne. waaw loolu suñ ko amoon dina baax mais te xëy na loolu moom dina xaw a diis trop ci ñun ñi nga xam ne ay liggéeykat lañ pour gérer ab tool di te boo bëggee am chambre froide dina xaw a métti xëy na loolu nguur moo ko mën moom moo mën a orienter nit ñi ci loolu mais quand même li gën a am solo moom mooy créer condition tax information bi jàll nit ñi xam lan mooy dëkk bi comme yéen ni ngeen def nii ba ñi nga xam ne nekk nañ ci marché yu ngand yi mën di ñëw di jël si légume bi ñuy béy fii di ko yóbbu ci yeneen marché commercialisation bi daal moom moo gën a ëppagum solo parce que li ñuy béy fi mu toll nii diggante Touba ak région yi ñu wër nii dëgg-dëgg su doon ñoom fi la ñu approvisionné du ñu am benn problème mu écoulé mais boo xoolee presque Diourbel rek moom mooy jël en charge écoulé presque plus de 80% yu li ñuy produire. am na solo mu mel ni loolu war nañoo am ay solution yu ñu ciy proposé ndax lu mel ni ay GIE lu mel ni ay groupement ak yooyu yéen a ngi koy am ci seen gox bi. waaw am na fi am na ay GIE am na ay groupement am na tool yoo xam ne groupement yi ñoo ko yor am na ay GIE yoo xam ne maraîchers yi kese ñoo ci yegg. am na ci organisation yi xeetu organisation yi même coopérative am na ci biir am na coopérative yoo xam ne coopérative boo xam ne ci wàllu mbéy lay yëngatu mu ngi ci biir fii mu ngi yëngatu mu ngi avancé am na ci GIE yoo xam ne du benn ji ñaar yoo xam ne am nañ sax ay partenaires yoo xam ne dinañ leen di dimbale ci yenn accompagnement formation yi appui yenn yeeg yooyu pour que ñu dem am nañ ci groupement surtout groupement femmes yeeg yooyu noonu aussi am nañ seen i tool ñu ngi koy exploité aussi ñu ngi ciy génne dara di jaayee ka ñëw di soox ndànk-ndànk organisation yëpp am nañ ci biir actuellement xur yi fi mu ci biir xur yi maa ngi ci bëggoon a ñëw sànq ci jigéen ñi kon daal day mel ni fii moom da ngeen a globaliser ñëpp a ngi góorgóorlu ci wàllu liggéey bi mu mel ni loolu am na solo lool mais jigéen ñi ndax duñu am yenn jafe-jafe ci wàllu suuf parce que nemmeeku nañ ci yenn gox yi góor ña fa nekk rek day mel ni ñooy occuper suuf si daal jigéen ñi pour ñu accéder ci tool yeeg yooyu danañ ci am ay jafe-jafe loolu ndax loolu am na ci gox bi wala. bon du ma ne ñàkk na fi mais xëy na fii moom yàlla def na ni am nañ chef de village boobu moo xam ne pratiquement organisation jigéen ñi ne fii da ngay lim ñaata tool la ñu am fi mu toll nii. saa ñu laajee tool may nañ leen ko équiper na am na yoo xam ne partenaires yi ñoo leen ko équiper ñu ngi leen di tabaxal benn boo xam ne léegi mu pare boo xam ne presque def na 2 hectares yoo xam ne dañ koy équiper yëpp. am nañ beneen boo xam ne ñoom ñu ngi koy exploité te loolu lépp chef de village bi moo leen di jox terrain bi mu suñu soxla suuf mu jafe leen wax dëgg yàlla ci biir village bi moom jigéen ñi saa yu ñu soxla am nañ ko organisation bi itam macha allah wax dëgg yàlla am na ci jigéen ñoo xam ne individuellement am nañ seen i tool di ko liggéey gis naa ci koo xam ne fi mu toll li muy béy ci fraise fi mu toll nii ci biir zone bi la jigéen la toolam bu rëy la yor fraise rek lay béy presque xam ne fii ay fraise ak yooyu sax kon da ngeen ko fiy béy. waaw waaye aussi loolu doon na lu am solo lool mu mel ni daal kon zone bi
su ma globaliser bàyyiwu leen dara daal ci wàllu mbéy ndax mbéyu nawet bi it yan genre produit yi ngeen fi ëpp li ngeen di béy. waaw comme dëkku village la comme ni ñu ko waxee mbéyum noor bi am na fi doole mais mbéyum nawet bi am na. lépp luy mbéy nawet dañ koy def fii muy dugub gerte ñebbe mboq lépp dañ koy béy fii nawet bi. loolu moom amul lépp la ñuy béy fii bu nawet jotee teelu aussi mbéyum noor bi itam day continuer ñaar yëpp la ñu boole mais nag mbéyum noor bi moom amul noor amul nawet. noor ak nawet yéen a ngi ci la ñuy béy. noor ak nawet yéen a ngi ciy béy.